jërë ngeen jëf bari na ci yéenekaay yi yooyu ku leen xëy xool sa àdduna tukki li koy tax a tukki mooy mbir mu doy war ma xew ca Malik lise ko nañu genn gone gu jigéen gomoon fukki at ak ñaar di 12 ans ñu naan ko jaari moom la ñu yegg ci kawam faat ko ba noppi bandana ko ci benn salle de bain bu sub 31 décembre bi weesu ci guddi ci lay fi xewe journal bi nañu femme de ménage bi doon defar kër gi moo ubbi salle de bain ba yem ci néew xale bu jigéen bi fekk booba ay mbokkam fanaane ko wër ki ñu ne moo def jëf ju ñaaw jooje yéenekaay bi ne nañu jàpp nañu ko ñoo ngi ko jàpp démb ca Ndukura fa la ñu ko jàppe chauffeur bi doon dawal woto bi ko doon yóbbu yéenekaay bi ne nañu ab téléphone moom chauffeur bi moom la enquêteur yi topp ba jàpp waaji libération nee nañu El Hadji Modou Fall la tudd fanweeri at ak lu teglaam bi mu defee li muy def ba noppi ca la dawee waa police di ko wër ba ni ñu ko kiixtim jàpp ñoo ngi ko jàppee ca Tivaouane Peulh démb ba ñu ko jàppee ba yóbbu ko di ko enquête nangu na ne li ñu koy tuumal moo ko def ba wax sax na mu ko defee moom waaji doomam ju jigéen ak xale bu jigéen bi mu rey ay xarit lañu ñoo doon ànd moo waral doom ju jigéen ji invité woon jaari seen kër ngir mu ñëw ñu meew guddik 31 décembre ba fa jaari demee yéenekaay bi nee nañu ca la waaji profité ci guddi gi doon ko jéem a violé xale bu jigéen bi bañ di féqu ci la ko dóoree xoj ko ba ca la jaaree faatu mu bàyyi ko ca salle de bain ma bande na ko fa daw moom waa ji def loolee l'observateur mi ko tuddee monstre de Malika teg na ci duñu xamal ne moom waa ji ab immigré la bu newoon Europe dañu ko refoulé Vox Populi gis ne xale bu jigéen bu ndaw bu toll ci fukkeet ak ñaar moom la ñu yàq àddunaam ci anam wu yéeme ki ko faat ci biir néegu biiram la ko dugal doon ko jéem a sàkk mu bañ mu jaare fa faat ko journal enquête mi xëy dellu si ak ñun ci li mu xam ci cas bi teg na ci duñu xamal autopsie bu ñu war a def ngir am takk bu leer ci anam yi jaari saw faatoo keroog 31 décembre ci guddi